ba mu ne mu ne dafa gëstu yonent yàlla Muhammad mi ngi ñëw Kébé nekk waxambaane toyong mooy waxambaane wax ne amul benn kawar rafet ba nga xam ne kenn mosu ci kawar gaa ngay nefi ñu ne ko kii mooy yonent yàlla Muhammad ba seet rek bàyyi ànd ak maa laa jëf Abdoulaye Niass ñu ñëw fa dégg nga bañ dikkee baayam ne ko Ibra Fall kii dalal ko demal dalal ko yow la tolloot jamono ba yàlla nar a def affaire am di nga yàlla lu mu nar dalal ko plan mu ne ko Ibra Fall dalalal kii sa yéene bokk jamono demal nga dalal ko mu fanaan sa néeg bàyyi ñëw mu suñu Fall mu ne bàyyi dalal ko ci néegam ñuy waxtaan mu ne foofa lu ne waxtaan nañ ko fa xam naa foofu lañ dalee seen plan daal dégg nga ca beneen yoon ba maa laa jëf laa ñëw yónni ko banti xalimba yónni bàyyi banti xalimba mu ne mu ñëw ba foofu ne banti xalimba laay ut Cheikh Ibrahima Fall dem ut ne ko toogal mu toog mu dem toppatoo yëppam ba mu baax ba muy ñibbi mu gunge ko dëkk bi bàyyi daan bu ndey jaw doon jàngale daaw jéeg mu ne kër Sëriñ Ndar mu ne mu xenool ko ba ca kër Sëriñ Ndar mu ne loolu la réccu ci dundam bi diggante mook bàyyi su yëgoon xenool ko ba Kaolack wala ba Koosi mu naa bi mu dikkee ba foofu la ko jox say wa dëpp moom dëpp dem bi mu dikkee nag la tàggu baayam ne ko man damaa bëggoon a kii doy na ma sëriñ damaa bëggoon a dem ca moom jàngi ca baayam ne ko demal jàngi kay kenn du la ko aaye bu jàngee wane ko aaye bu noor jotee da ngay noyel si noor jot nawet jot mu ñëw ba ci yoon nga bàyyi na ko bàyyi si renfal ne ko man damaa bëggoon su ma demee toog fa noor ak nawet mu ne ko kët gi sàkket yi ak nii bi xëdd si renfal mu ne ci guddi gi la dem yett lu doy kët gi lu doy kët gi dikk sëpp ba bàyyam julli ja fajar mu ne ko bàyyi kaay seet mu ne ko lii koo fa mu ne ko maa ko def ci guddi gi mën naa dem fi ne mu ne ko bu baax booba la ñëw ci Baye Niass booba fay du wàccagut Baye xamagut soxna foofu la nekkoon keroog ba ma demee ne tërbiya la ma wax ne ma bi fay du dee wàcc fii moo njëkk a nekk bëkk néeg a Baye Niass mu ne ma fii la bi Baye bi fay du dee wàcc fii moo doon néeg Baye fii moo dee sama néeg waaw keroog ba fay du bi da wàcc mi ngi ko fekk moom ak Baye rek ma wëldul xaaj di dikk de delloo si Baye bagage am yi bagage yi nga xamee ne moom la bu ma waxee loolu damay bàyyi dërsu bi wala ma baax ah déet yow moomu la dërsu bi la waxee baal dërsu bi ah bon mu ne wëldul xaaj di muy dikk de jox si Baye bagage yi bi mu dikkee nuyoo Baye Khalifa bëgg a waxtaan ak Baye ci secret ne ko nag Baye Khalifa man koo laa seen néegi seng yi xam na ne lew na yow bàyyi fi am néegam ñax mu ne ko man koo laa seen néegi seng yi man mënuma cee nekk dafa tàng damaa bëggoon nga wutal ma ci Kaolack néegam ñax boo xam ne daa ci mën a ne fekk bàyyi nga néegam ñax li nga yàlla palaaxam bi mu ne Baye Khalifa waxoo bulu doxaaj mu ñëw mu ne ko waxoo bàyyi mu ñëw mu ne ko Ibra suñ gan ngi kat nee na néegam ñax la soxla kon nag fabal yaa koy dalal ngoog te guddi googa lañ waxtaan ñoom ñaar wuldul xaaj wax ko ne ko yow yaa nangam yaay fekk wuldul xaaj dafa gént bu toogee rek gis Cheikh Tidiane na ngi nekk wolof mi ngi toog de wax wolof yaa ngi ko wër ay ceera bu génte mu xoonaari na leen dem leen jàngi wolof waaw mbira ngay dikk moo xam ne bu dikkee ku déggul wolof tax de nga ca waaw ba affaire ba dikkee ba mu ne ba nga xamee ne wax nañ ko loolu wul daa ñoom ñaar ñu waxtaan ba Sëñ Ibra Fall mu ne bañ waxtaanee ba waxtaan wa tàng mu ne ñu sëgal ko xaal bi poussé na leen ñoom ñaar ñuy rëkk Cheikh Ibrahima Fall kenn ku nekk di ko rëkk mu ne ba mu yàgg wul du xaaj wacci Cheikh Ibrahima Fall dal dem mbéj bàyyi ne ko nga may rey mu ne ko ngay rey doome wul du xaaj ne ko ngay rey doomi jàmbur ji dali ko mbéj bàyyi ne ko nga may rey mu ne ko yow ku daggoon sa bopp bi sax doo dee waaw mu ne nag fi mu nekk noonu loolu kii ne ko wul du xaaj nag ne ko sàngama sutura nag
bal xoote faydu lu mooy dégg nga ne génn naa àdduna keroog boo toogee ba xam ne dégg nga ne génn naa àdduna lu la neex waxal Ibrahima Fall mu ne benn gàmmoo jot nag bàyyi moo daan wéyal bay xalifa ku toppoon kilifaam la waaw bay xalifa da daana suma rakk yëpp suñ meloon ni Ibrahima Siggi mu ne ñu nekk ci néeg bi ñu ngi koy bësal ñoom ñaar dang bay xalifa heure bi jot na dem na heure bi jot na yónni na ci bàyyi ne ko demal wax Ibra ne ko na ñëw ñu dem bàyyi na ko waaw baax na ñu ngi waxtaan rek li doon yàgg mu yónnaa ne ko waxal Ibra ne ko pare naa lii lan la ba ma daan gaaw a dikk tey ma de mu ne ko waaw baax na maa ngi ñëw mu yónni ñett mu ne ko woo boo demee nga wax xalifa mu def ma ndànk ñi ngi ma xen loo xam ne kaw la yëpp buñ ko xenoon buñ leen ko xenoon ñu dee xandoor te man kenn maa ngi ko xenoon bay xalifa bañ ko waaj waxee mu dem mu ne mu jóg bàyyi mu ne mu jóg si Ibra Fall mu ne bàyyi jóg ne ko nañ dem mu ne biñ dikkee ba ci mbedd mi rek bàyyi daanu xattanatu leer gi muy xalangu rek mu ne booba la fu ne fu téet manto bi mu sol jox ko ne ko téyel ma ko loolu isaara la dégg nga de moo jox ko manto boobu leen ne ko téyel mu dem biñ dikkee nag bàyyi nag da wéy xam si ba yoor jot nag ba xalifa waxtaan nag bàyyi mel ni naar boo xam ne dafa weex tal ci biir nit ñi ñu naan naar bi kan la muy wéy nag wéy saamaaw fal asmaaw wal awsaafu wal kawnu jumlatan haqiqatu xëy ni fallahu qaadiru parce que wéy yooyu nit ñaa ngay jol de daanu rek nit ñi de jol de daanu yuux yi mel ni ñu ne lii lan la waaye li ma tam ci gàmmu gi lan la ñu ne lay daane nit ñi daal naar bële moo koy wax bi nga xamee ne nag xaalu nit ñi dal nañ nag bàyyi ne ku bëgg a gis yàlla gaa yi xoolante xam nga loolu dafa tumaranke waaw dégg nga ba mu ne balaa ko kenn ay jëlati façon na fay du bi waay bàyyi mbay ñes moom booba la mbaddaku rek daanu booba la àgg ci yàlla waaw ma Abdou Niang moom fekkoon na mu àggoon ma Abdou Niang yonent yàlla Muhammad ñetti at xoote na ko ci sekkare ñu door koy fas def bi maa tóomaru mu door a oote bi yébaane bàyyi itam dafa xamal yàlla ma Abdou Niang ci ma Abdou Niang moom ku moo magoon bàyyi ci at waaye daf ko toppoon topp goo xam ne nangu goo xam ne ñi toll ci waxambaane sax meluñ ko moo taxoon yàlla jox ko moo woy alfu salaati dégg nga maqaama yim ci woy bàyyi kon moom ci biir ñett yooyu moom ci la xam yàlla moom ma Abdou Niang bi affaire bi passé nag bàyyi daale ko fàngaaral nag waaw ñu yem ci dërsu bi foofu Bye, sorry,